أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi ginnaaw bu nu sante yàlla julli ci yonantam bu tedd bi ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare di leen baalu àq tey baal àq ñëpp di ñaanal Serigne Touba Cheikh Mouhamadoul Mountakha sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko ba yéeneem ci liggéeyal Cheikhul Khadim lépp mu defee ko nam ko soobee di ñaanal Seydina Hamzatu Mbàkke son bu yàlla may ko fan wu gudd ak wér ba li mu bëgg liggéeyal Sëñ Bàmba lépp mu defee ko nam ko soobee te bu yàlla nangoo sunu ñaan fulal na ko ba mu toll na peppi suuf yi ak duusi géej gi ak ndoxam taw mu jagleel ko Sëriñ Amsa Mbàkke mu Seex Sooy mbokk yi ñu dellusiwaat ci jataay yi nga xam ne dañ koo baaxoo ànd ak yéen rawatina ñuy jëm ci xew-xew yi nga xam ne xew-xew yu diine la xew-xew yu nuy fàttaliku sunu mag ñu baax ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon tey nag ñu bëgg a fàttaliku kenn ci saalixaat yi muy soxna Faatija bintu Seexul Xadim doon ab taawam nag moom moomu nag la ñu bëgg a fàttaliku xam ngeen ne bis bi ñu ko bëgg a defal mi ngi jege si waaye ñuy siyaara njabootam gépp nag di siyaara baax Sëriñ Taala Mbàkke mi nga xam ne moo toog ci bopp njabootu soxna Faatija Mbàkke gépp di ñaanal mboolem njaboot gi fi nekkoon ñëpp nag li ko dale ci sëriñ Bas Moor ak sëriñ Maam Moor Pakala ak ki nga xam ne moo di sëriñ Baara mi fi jóge bu yàggul ak sëriñ Xaadim moom itamit ñoom ñëpp ak sëriñ Moodu ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal yàlla dolli seen i ngërëm te wane leen ak soxna Faatija bintu Xaadim ñu ngi nii na toog ak sëriñ Abo Mbàkke moom soxna Faatija moom si Amadul Basiir moom la ñuy jox kàddu gi ngir ñu jàngat dund gu barkeel gu tey googu nga xam ne soxna Faati dund na ko fi waaye gu ànd lool ak lislaam ji set wicc waaye ak ju ànd ak taalibi su ma doon misaal daal damay wax ne aqiqa ak sariya moom la soxna Faatija doon dund loolu nag ñaari côté yëpp la ñuy jàngat incha allahu rabbi sëñ Abo bismillah bismillahi arrahmani arrahim wa sallallahu taala wa sallam wa baraka ala sayidina wa mawlana muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xayra xadimi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërëjëf sëñ Saaliw noo ngi lay delloo nuyoo di nuyu bokki jullit yëpp bokki taalibe yëpp fi nga tàmbalee rek nuyu kilifa ak yoon wi Cheikh Muntaqa siyaari ko bu baax ñaan sunu borom di ko dolli ay ndam ndax ay ndamam ndami yoon wi la sunu borom dolli ko tawfiq di ko dolli jàmm itam niñ ko waxee itam ñu amal jataay bi ngir waxtaane soxna Faatija nafaraat ko ndax royukaay la ngir waajale ko bisam bi nga xam ne moom lañ nooy amalaat mu jot di ko defal muy ñaar fukki fan ak juróom ci weeru baraxlu yi ñaar fukki fan ak juróom ci weeru baraxlu mooy bisub soxna Faatija bi ñu koy defal at mu jot muy màggal gi fii ci këram gi ci Daarul Quddus nañ ko waxee noonu kon nu siyaare ki nga xam ne mooy kilifa ak njaboot gi njabootu soxna Faatija kilifa gi tey mooy sëriñ Moor Taala Mbàkke ni nga ko waxee léegi di doomi sëriñ Maam Moor Pakala ak ñi mu seqal kër gi ñëpp ni nga ko waxee nag ci saalixaat yi la bokk jigéen ñu baax ñi jigéen ñi dañoo war a xam ne mosuñoo des gannaaw ci diine lislaam mosuñoo des gannaaw ci diyaanaat ya jiitu lislaam buñ delloo ci alquran danañ gis lu firndeel loolu gis ngeen way juru sayyidina Muusa alayhi salaam am nañu ne Yukaabiid la tudd gis nga ci alquran xam nga dañuy wax ne dafa am ci xamkat yi ñu waxoon Firawna ma mu dajeel buur bu mu dajeel ne ko moo wan ko ne sa ngóor a ngi bëgg a folliku doom ju góor ji juddu ren moo lay folli Firawna ca noona mooy def doom ju góor ji juddu rek mu rey soxna Yukaabiid mi ne bi mu juree Sayyidina Muusa alayhi salaam daal ci tiit lool sunu borom daal di koy waxyu def ci xelam ne ko def ko ci kees sànni ko ca géej ga teg ko ci géej gi ca ndox ma sunu borom ne ko jërul ngay tiit ndax danaa ko wattu ba dellu si la ko waaw xëy na ila ummi Muusa an ardiihi fa ida xifti alayhi fa alqiihi fi lyemmi wala taxaafi wala taxzani inna radduuhu ilayki wa jaaciluuhu min al mursalin loolu sunu borom wax ci alquran moom itam na tablewut
daal di jël doomam dugal ko ci kees gi dugal ci biir ndox ma. xam nga pas-pas boobu sunu borom it defal ko lam ko diggee woon mu defale ko noonu bañ ko foree ñu far ko ca pale ba. xam nga ka nga xam ne mooy rey doomi góor yi ñu far doom ci foofa soxna Firawna for ko. doomi soxna yu kaabit mii nga xam ne mooy Maryam di magi Sayyiduna Muusa moo toppi tànkam ba yëg ne am na doom ju ñu fa for mu topp loola. sunu borom def ci Muusa nanguwul wenn kuñ ko jox ngir mu nàmpal ko rek mu bañ. Maryam mii doon ko topp ne leen xam naa koo xam ne bu ñëwee dana ko mën a nàmpal. ñu ne ko demal andi ko mu jëli way juru boppam bii soxna yu kabir indi leen ba Muusa yuutu ni namp. noonu la yaroo ci pala Firawna. damay wane rek sunu borom ni mu joxe cër jigéen nga xam ne booba soxna yu kabir mii muy way juróom la sunu borom wax ci alquran ne moom laa wax yu ne ko defal nii ba delloowaat ko Muusa ak mbokkam mi itam di soxna Maryam ñëpp mu tudd leen. waaye soxna Asiya bintu Mazahim mooy soxna Firawna la woon. soxna Asiya dafa gëmoon yàlla dugg ci diinay tawxiid wéetal yàlla moom waxoon Muusa Firawna ne ko qurratu aynin lii wa lak laa taqtuluhu asaa an yanfa'anaa aw nattaxidahu waladan wa hum laa yash'uruun ne ko bu ko rey bañ foree Muusa mu ne ko bu ko rey yàlla mën nañoo defal ci moom seddu xol te xëy na mu amal nu njariñ wala ñu jàppee ko sax doom. loolu nag sunu borom def ci moom mu dem ba gëm dib jullit maanaam jamono boobu dugg ci diinay tawxiid. Firawna nag teg ko mbugal mu nekk Firawna teg ko ngir rek mu weddi yàlla. soxna Asiya bañ dëgër ci ngëmam googu ba alquran di ko tagg. wa daraba allahu mathalan lilladina amanu imra'ata firawna id qaalat rabbi ibni li indaka baytan fi ljannati wa najjini min firawna wa amalihi wa najjini min alqawmi zalimin. baat yooyu la soxna Asiya waxoon ci alquran nettali ko. loolu ko li muy wane mooy jigéen musta des gannaaw ci diine. gis nga mbugal yi ko Firawna teg borom këram waaye ànd ak lépp mu ànd ci loolu. ba ci Maryamul Batul sayyidatuna Maryama mi nga xam ne mooy wayjuru yonent yàlla Isa alayhi salaam moom sax mënees naa jëkke ndayi soxna Maryam soxna Xanna nga xam ne moom itam ci gëmum yàlla ak ñor gu ko yàlla ñor moo tax ba mu ëmbee ba soxna Maryam nekkee ci moom te feeñagut mu ñaan boromam ne ko nëdër naa lii na ci sama biir bi bu juddoo ma féetale la ko. mooy koo xam day féetewoo ca jàkka ja di liggéeyal yàlla. id qaalat imraatu imrana rabbi inni nadartu laka maa fi batni muharraran fa taqabbal minni innaka anta samiul alim. gis nga soxna Maryam itam noonu la ko sunu borom tànne yaa Maryamu inna allaha astafiki wa tahariki wastafiki ala nisaa'il alamin. wan na Maryam ne ko sunu borom tànn na la gënal na ci mboolem mbindeef yi. moom it ba mu juddoo moom Maryam mu def noonu rek féete wa ca jàkka ja di liggéeyal yàlla amul soxla ci leneen ban tudde ko Maryamul Batul. al Batul mooy ki dog digganteew mbindeef yi jublu boromam. min sahaabin tabattalu li wakiilin qad hadaahum bi nuuri haqqil yaqiini ni ko Sëñ Tuubaa tagge sahaaba ya. Maryam moomu gis nga sunu borom wax ne dafa sàmm boppam ma def ci moom ma sol ci moom sunu ko ruux daal di koy tagg moom it wallati ahsanat farjaha fa nafaxnaa fiihi min ruuxina wa saddaqat bi kalimaati rabbiha wa kitaabihi wa kaanat min alqaanitiin. kon loolu rek mooy wane jigéen musta des gannaaw. gis nga sunu borom la mu dogal ci soxna Maryam may ko doom joo xam ne mooy sayyiduna Isa bokk ci yonante yi ñoo gën ci mbindeef yi waaye ci biir yonante yi itam mu bokk ci juróom ñi ci gënaat mooy ulul azmi. loolu lépp taxawaayu jigéen kon wane kon buñ delloo ci diine yi jiitu lislaam ak alquran daa gis na jigéen musta dañ di jàmbaar ci diine. kii ñu bëgg a waxtaan itam nag yoon woo rek la jaaroon muy soxna Faati Ja. jamono 1395 la feeñ 1295 ci gàddaay gi du sori 1878 ca Pataar ca Kajoor. booba Maam Mor Anta Sali jógee na Saalum ba ànd ak Lat Joor bu fekki la ànd ak Lat Joor wala mu fekki ko dem Kajoor dal ngir loolu Lat Joor sàkk woon ci moom nga xam ne mi ngi ci téere yi. sëriñ bi tudde ko Fatima jombul ñu tudde ko Fatimatu bintu Rasul ndax sëñ bi léppam yonent bi la. moom nag mooy Fatimatul Uula
mooy Fatima mu jëkk mi. Sëñ Tuubaa am na yeneeni Fatima soxna Awa Busa amoon na soxna Fatima, soxna Penda Buyo amoon na soxna Fatima, soxna Fatima dun Samba amoon na ko soxna Fatima, soxna Faati Njaxat Silla amoon na soxna Fatima. loolu sëñ Omar Fall am boo demee ca xasidaam ga maa ngi ko cay ci waa Pire la bokk, xasida gam doon tawassuloo ci waa kër sëñ Tuubaa indi na ca loolu wane ne sëñ bi amoon na yeneeni Fatima. li ummina jature min qutbil wara fatimatun radiya anhu dul wara li ummina xawa marima fadilu fatimatun minhu lahu lfadailu fa benda buyu qad xawat min alxadim fatimatun alayhi ridwanu alqadim fatimatun bintu madun samba laha fatimatun la tunkiran nafan laha li ummina ya saxifaati njaxate silla anil ni rabbi xayra bahjati fatimatun min xayri sharqin wa sanad xayri malaadin wa muaynin multaxat. kon loolu li muy tekki rek mooy sëñ bi amoon na yeneen Fatima waaye kon moom mii nag mooy mu jëkk mi. soxna Jature dañ koy dàkkantale naan Faati Ja, soxna Jature mooy ndayam moo tax ñu naan Faati Ja. moom nag xëyal kubra soxna Fatima ni nga ko waxee léegi mooy taawub Serigne Touba mooy taawam, kon Serigne bi mooy waajuram. waajuram mu jigéen ci waa Lappe la bokk, moom soxna Jature moomu la tudd noonu ni ma la ko waxee léegi. moom nag soxna Jature mbokkum sëñ bee ndax doomi bàjjanama soxna Faati Balla Suxura mooy ndayam, mam Balla sa jur ko, kon doomi bàjjane sëriñ bi la, sëñ bu mag bi la moom soxna Jature mi ko jur. soxna Jature amoon na yeneen doom maanaam soxna Faati Balla Suxura mi nday soxna Jature amoon na yeneen doom. amoon na bokkoon na ca soxna Buuri Kanni Mbàkke mi way juru sëñ Moodu Maamunum Daaru Salaam. soxna Buuri Kanni mook soxna Jature mi jur soxna Fatja ñoo bokk jenn ndey, kon sëñ Moodu Maamun ak soxna Fatja seen ñaari ndey ñoo bokk jenn ndey. loolu moo indi soxna Fatja daan nekk Daaru Salaam. soxna sëñ Moodu Maamun doomi ndeyama. soxna Jature itam xam ngeen ne lu jiitu sëñ Tuubaa sëriñ Mbàkke Anta ko yoroon. sëñ Mbàkke Anta mi bokk ak maam Cheikh Anta lépp mooy taawub maam Mor Anta Sali. sëñ Mbàkke Anta moo jëkk yor soxna Jature, gannaaw bi lañ ko jox sëriñ bi, gannaaw bi sëñ Mbàkke Anta xam dafay teel a jógee ñu jox ko sëriñ bi mu am ci soxna Fatja. gannaaw bi ñu jël soxna Jature jox ko sëñ Mbàkke soxna mu am ceeg njaboot. sëriñ Abdou Jaddu Yooli mi ngay dégg di ku liggéeyal sëriñ bi, yaroo ci keppaaru sëriñ bi ba am cër yi mag ñi am. sëñ Abdou Dia sëñ Abdou Xaadar la tudd, sëñ Abdou Jaddu Yooli lañ ko gën a xamee. mook soxna Fatja ñoo bokk jan ndey. sëriñ Ibra Ja noonu ak soxna Xari Ja ak soxna Busa Ja ñooñu sëñ Mbàkke soxna leen jur. sëñ Mbàkke soxna sëñ Abdul Xaadir jur ko, mam Balla Aysa jur ko. ñooñu ñoo soxna Fatja ñoo bokk ndey waaye daanaka ñoo bokk bàyyi ndax seen bàyyi ay doomi bàyyi lañ ba tey. soxna Busa Ja mii ma mujj tudd nag doomi soxna Jature bokk soxna Fatja jenn ndey. soxna Busa Ja moom moo jur ñii nga xam ne ñooy kuutaayul soxna Fatja. soxna Fatja yàlla dogal na ñii la ko sëñ Tuubaa booleeloon ne ko ñooy sa njaboot. soxna Busa Ja mii mu bokkal ndey la sëñ Tuubaa waxoon ne ko yow busaay sa doom moo tax soxna Busa nag moo ko fi jëkk a jóge. moo tax njaboot gu góor gi fi soxna Busa Ja bàyyi ñoom ñeent nga tudd leen léegi ñooñu ñooy tey njabootu soxna Fatja ci loo xam ne mën naa wax ni ndigalu sëriñ Tuubaa la. ñooñu njabootam sëñ Bachiru Mor magoon ci, sëñ Mamor Pakala, sëñ Baara, sëñ Moodu Cheikh ni ma la waxee rek nga xam ne sëñ Mor soxna taawu Maam Mor Jaara moo leen jur. ku ci dul sëñ Moodu mi caat mi moom sëñ Baara Xure Jaa ko jur ba tey li doy Maam Mor Jaara. soxna Fatja bi mu matee gannaaw bi mu feeñee ba toll ci jàng dafa jàng. sëñ Tuubaa moom ni ko njàngum góor ñi yitteele woon ne la ko njàngum jigéen ñi yitteele woon. la koy firndeel am na ñaara leetar yuy firndeel loolu na sëñ Tuubaa jàngi xam-xam jàngi diine góor ak jigéen la ca yamale woon. am na leetar boo xam daf ne minni ila jamiil muridiina wal muridaat. leetar bi ci man la jóge moom sëñ Tuubaa ci man la jóge jëm ci murid yi góor yëpp ak yu jigéen yi noonu la ko waxee. te lam leen ciy digal mooy jàngi seen diine attay laab attay julli attay koor lu jiitu attay tawxiid na leen warnul naa leen danaa bind ay téere yoo xam ne lu ngeen bëgg a xam ci yooyu diggante tawxiid ak fiqh ak tasawuf dana ca nekk. te loolu def na ko lim taalif ci téere ku ko jàng dara du la réer ci sa diine mënees naa wax ne. ba tey am na leetar bu mu bindoon maam Cerno bokk na ca lam ko ca wax wa amirin nisaa bil ijtihaadi fi l qiraa wa fi salaat wa fi l juluusi fi buyutihinna
ne ko ba am maanaam bokk na ca lam ko wax ci lettre ba ne ko digalal jigéen ñi ñu farlu ci jàng bu dee jàngal Alxuraan na jàng seen diine la wax ne ko ak ci julli nañu farlu ci julli digalal jigéen ñi ndigal loolu day wéy ba faaw kon jigéenu murit ju du ko dégg rek war naa xam ne mi ngi ci biir ndigalal loolu waa amiri nisaa la ko wax digalal jigéen ñi ñu farlu ci jàng farlu ci julli farlu ci toog ci seeni kër loolu itam bokk na ci li Sëñ Tuubaa digal jigéen ñi kon loolu lu mat a bàyyi xel la soxna Faat Ja ci Sëñ Tuubaa la tàmbaleem njàngum alxuraanam ak lenn ci njàngum diineem gis nga sëñ Moussa Ka ma ngi koy firndeel ca xasida ga naan baayam ba jàngal na ko baada xable gannaaw bi ci farloom jàng na ci sëñ Maddam mu jaareem am na kilifa goo xam ne wan na ma leetar boo xam ne soxna Faat Ja ko bind te ci arab la ko bind loolu di wane ne ku amoon mustawa bu kawe la ci xam-xam gannaaw njàngi mi mu tërbiyewoo ci loxol Sëñ Tuubaa ci kuur bu jëkk bi jëkk a tërbiyewul ci soxna Faat Ja bokk ndax day mag Sëñ Tuubaa te nam daa tërbiya mooy xiifal leen ndax bakkan dañ ci xiif lañ ko gën a mën a note te Sëñ Tuubaa dafa bëgg ñu not seeni bakkan ba mën a sàkko seen gërëmul borom na mu waree waaye di leen liggéeyloo liggéey yu bari xitma liggéey boobu it jaamu yàlla la waaye di leen tuddloo yàlla tudd yu baree bari ci wax di tudd yàlla laa ilaaha illallah di jàng xasaayidam yi nga xam ne lépp diggante yàlla la yonent bi saxoo nag taqoo laab nga xam ne waxtu wu ne foo tàggakum jàpp rek jàppaat loola ci melaw tërbiya la bokk ak nag beru doo jaxasoo waxuma la waaye rawatina nag góor ñeeg jigéen ñi Sëñ Tuubaa loolu da ko daa yare gis nga ay këram ba fi mu ne nii kër yi murid yi foofu lañ ko jëlee kër jigéen ñi la ñuy wax daanaka foofu rek nga koy gis kër jigéen ñi nga xam ne du bokk ak fi góor ñi féete këru kilifa goo dem am na fa lu ñuy tudde kër jigéen ñi loolu daanaka ci yoonu murid rek nga koy gis loolu yarub Sëñ Tuubaa la moo daa yare noonu ber góor ñi ber jigéen ñi ngir ñu gën a mën a sàmm seen diine sa am na ci ña yaroo ci Sëñ Tuubaa koo xam ne nattali na leen Sëñ Tuubaa daa yare jamono yi ñu ne Tuubaa juróom-ñaaraat yu jëkk yooyu nee na sëñ bi da leen daa yar ci xiif nga xam ne wax nañ ne bis bu ne ngëbu baraay la leen di jox ñu àggale ko tuuti ci ndox ba waxtu wa del siwat loolu leen daa yare xam nga yaram bu xiifee rek mën naa jëm ci topp yàlla waaye li sëñ Fallu daa wax këlëñ bu biir feesee rek daanaka jóg duutu la yomb kon xiif ak mar ci leen daa yar ak ci foog di fana du maanaam nelaw guddi moom daawu ci bokk yi nga sëñ Abdu Lahat waxoon na ne nelaw guddi ku ko xam rek gannaaw Sëñ Tuubaa nga ko xam waxtu wu ne nit ñaa ngi ñëw di woote waaye leen di yar ci ñàkk noppalu nga xam ne xamal leen di leen war na daal noppalu ga ëllëg la waaye àdduna du ko rek noof laay nee na kookoy nattali ni leen Sëñ Tuubaa daa yara nee na ci loolu la ñuy nekk bu julli jotee Sëñ Tuubaa jóg jëm ca jàkka ji dañ koy topp ak di tudd yàlla laa ilaha illallah toppe ko noonu bañ àgg ca jàkka ja ñu taxawal julli ñu ànd ak moom julli bu jullee ba noppi ñoom dañuy génn foo xam ne du ko sori ne fa di taxaw di zikar sëñ bi nekk ci lawraatam ak azkaaram ba àggal ñuy zikar bu génnee ñu defaat noonu toppaat ko ba àggaat ca foofu fañ jóge woon di zikar léeg-léeg ñu dajaloo foofu mu leen di jàngal ay bind noonu la Sëñ Tuubaa daa yare moo tax sëñ Mbàkke Buso wax ca xasida ga ne Sëñ Tuubaa huwa al ghaythu wal mighyaathu rabba qulubana wa ajsaamana wal kullu saafin wa naimu Sëñ Tuubaa mooy xetlikukaay bi tërbiye na sunuy xol tërbiye sunuy yaram mooy li ma wax léegi ci xiifal beeg liggéey yu bari yi mu ne defar na sunuy xol defar sunuy yaram ba ñun ñëpp defaru nañ na ci xéewal yi dul jeex soxna Faat Ja nag ci ñoo ñii la bokk waaw maas gu jëkk googu yi Sëñ Tuubaa jëkk tarbiya nga xam ne booba ñàkk jot gi demewut ni mu demee ba talatu ko boobu moom ñooñu foofu la bokk ñooñu moo ko tarbiya moo tax Sëñ Tuubaa nag seeral na ko iraada sadiqa am na ko ku mos a tudd ci kanamam mu ne ko innaha muridatun sadiqa soxna Faat Ja murid sadiq la murid sadiq nag sëñ Saalihu lu kawe la gis nga sëñ Sam Mbay am na fu muy nattali am na ko laajoon maam Cheikh Mbay radiyallahu anhu ndax diw wàllu yi la mu ne ko murid sadiq la nee na kooku ne ko xanaa kon murid sadiq ëpp doole wàllu yu maam Cheikh noppi tontuwut la nga cay dégg kon murid sadiq kawe na Sëñ Tuubaa seeral na ko soxna Faat Ja waaye bu dee ay melo yi jëmmam dañoo wax ne ku nuru woon sëñ bu mag bi la rawatina kaddu da ko nuru loolu am na ci magi murid yi koo xam ne wax nañ ne daana wax ne
soxna Faat Jari li ñuy wax féete buñ ko féetale woon maanaam mu nekk li ñuy wax soxna ne du mën a nekk ak moom ndax nuru gi nuru du ko mën a xool daanaka ndax nuru gi nuru sëñ Tuubaa la koy fàttali kon nuru woon sëñ bi la ay jikkoom itam noonu rek ku waaye fon la waaye faloon boppam lool biir néegam daanaka daawut toog tëdd ci lal ci suuf rek lay toog ba fi ne nii néegam dañ ko defaraatee dañ faa bàyyi ci wetu koñ bi féete penku boo xam ne suufus kese la woon nga xam ne foofu la daa toog nga xam ne dëruñ ko woon bi ñuy dër néeg bi léegi xam nga néeg ba dañ koo soppi léegi def ko jàkk mun a ci biir kër ga ñu fay julli ku dem ci kër ga na nga xam ne kon jàkk néeg soxna Faati Ja ba mooy jàkka ja waaye ko kon noonu la meloon waaye ku mënoon a jaamu sunu borom wax nañ ne fu guddi gi masaan sore rek ñëpp di dégg kàbbaram yi allahu akbar am na ci sëtam gone yu ndaw yi booba gone lay mag lay am nay sët sax léegi waaye booba nee na maam allah la ko tudde woon ndax fu mu duggee ci néeg bi di ko sar rek dégg muy kabar allahu akbar ba mu naan ba mu tudd ko maam allah ci gone ko tuuti kon loolu mooy firndeel mën a jaamu yàllaam saxal jàng alquran wax nañ ne subu la ko sëñ Tuubaa digaloon subu mooy juróom-ñaari fan yu ne nga wàcce kaamil bi moom la ko sëñ Tuubaa digaloon mu saxal ko mosu ko noppee def benn yoon gis nga am na kaset yoo xam ne sax tiimoon jàngoon na ca alquran ni muy jànge alquran nii rek njàngum yàllu jàng nii comme ku beru yow dong di jàng rek defoon na ko ba ñu enregistré woon ko loolu sëñ Tuubaa ko digaloon nga xam ne wax nañ ne balaa génn rek dana jàng ab dogam ci alquran sëñ Tuubaa moo ne ko woon bu bindee fii dox sa digganteeg borom bindee fii wax nañ ne booba daa toog bu nekk ñu nodd mu jug ne bërit ne sama sànq ba ne woon na ma bindee fii buñ dox sa digganteeg borom bindee fii noonu loolu la sëñ Tuubaa yara woon mu koy ko tabe la woon soppoon joxew ñam lool gis nga jumaa ji biñ koy tabax am na laax lu mu daa taboo ba ñam yu mu daa defar laaxu caaxaan yi lañ koy tudd nga xam ne lu ne la cay def lu koy neexal àllarba jot ñu yoon ko yóbbu ci jumaa ja laaxi àllarba yi ñu bari xam nañu ko amoon pas-pas bu dëgër la soxna Faat Ja pas-pas bu dëgër la ne sëñ Fàllu defoon rek jaayuk ndoomam jënde ko taalibe bi'atu bu nu wëtee bil iraada yi sëñ Fàllu waxoon rek lakkum waxoon ko sëñ Tuubaa loolu rek la soxna Faat Ja def moom itam soxna Faat Ja def jaayuk ndoomam jënde ko taalibe nga xam ne gisatut ne doomi sëñ Tuubaa la waaye li muy gis mooy ab taalibeem la lépp mu koy liggéey la sëñ Tuubaa da koo taamu woon ci liggéey yi mu jagoo soxna Faat Ja la ko daa defal am na ko ñoo soxna Daba Mbay làqu na fa nii rahimahallah sët la ci maam Seex Mbay bu Louga dañ ko joxoon soxna Faat Ja mu nekk ak moom nee na ma bi ko sëñ Tuubaa yóbboo gànnaar daanaka li ëpp bokk na ca la ko waraloon la muy jëfandikool boppam soxna Faat Ja moo ko daa liggéeyal moo ko daa defal fonkoon sëñ Tuubaa amoon positif mosoon naa am tiise boo xam ne tiise mel na ne valeur woon na lool kii ma ko nattale soxna Faat ko nattale nee na tiise bi ne Luminance la tudd ba mu ko mu ñëw rafet gi mu rafet tax xëy na mu ñëw jébbal ko sëñ Tuubaa jox ko addiya nee na sëñ bi nee na ba mu amee ay fan rek mu ñëw fekk sëñ bi dog yére yi ba sol ko jaay na takkaayam def ci jumaa ji ay takkaayam jaay na ko def ci jumaa ji soxna Dama Bay moomu nee na ma caq burus la woon boo xam ne sëñ Tuubaa moo ko joxoon ca gànnaar soxna Faat Ja na caq bi da koy jaay def ci jumaa ji waaye it du ko jaayub jàmbur doomi sëñ Tuubaa la koy jaay ci jigéen ñi xoolal loolu ci sëñ Tuubaa la koy delloo waaye nangu koo jaay sax muy génne sëñ Tuubaa daanaka kenn ci njaboot gu jigéen gi la ko jaay def ko ci jumaa ji defe naa pas-pas foofu la mën a yem ku mas a dem këram rek jox na law ñam ku mënoon a infaq la ku mas a dem këram jox na law ñam lépp lu ñuy tudd di tudd sëñ Tuubaa soxna Faat Ja warmaal ko fonk ko ngir sëñ Tuubaa bu dee xasida noonu la fonke woon xasida yi sëñ Tuubaa bind nga xam ne sëñ Tuubaa la jógee mu fonk ko lool daa wut ay jàngale xasida ñu ñëw këram di ko fa jàngal xasida loolu moo indi sax man dabu mbégteem moom moo tax léeg-léeg bala ñoo def màggal gi ren maa ngi koy xalaat bu ñu ñëwee suba la màggal gi ci guddi ay kuréelkat ñu andi leen ci kër ga ñu yëkkati xasida ngir noonu ko soxna Faat Ja bëggee woon ma jàpp ne loolu mbégam lay doon ndax da ko daa def ci dundam waa kër sëñ Masamba ñi jànkate sëñ Masamba yi la leen daawoo ci këram ñu ñëw di yëkkati xasida ba am na ci seen daaj yi daaj boo xam ne daaju soxna Faat Ja lañ ko tudde daaju soxna Faat Ja noonu la fañ ko woon xasida yi noonu la fenk waaye lépp lu ñu tudd sëñ Tuubaa lu mel ne njabootam ci doomi boppam yi noonu la leen fanke woon
ñoom ñëpp gisutoon ne seen mag la ak lim leen di mag la lim bari bari. soxna Daba Mbay moomu nee na ma soxna Faati ci bopp moo ne ko sëñ Modou Moustapha ba muy gënee àdduna booba am may tasa lun la toll kon booba da nga xam ne jege na fukki at waaye loolu lépp da leen a jàppe woon ay doomi sëriñam di barkeelu ci ñoom ku ci ñëw sa kër ba dellu muy fa oto ba taxawoon muy tibb ci suuf si di barkeelu def na ko sëñ Fallou am nañu ne def na ko ci soxna sëñ Modou Moustapha itam wax nañ tam sëñ Bachir ñëw na fa ba dem mbàjj mi mu toogoon mu xooj ko nee nañ ci barkeelu ndax doomi sëñ Tuubaa ci toogoon kon noonu la meloon ci ñoom lépp lu ñuy tudd sëñ Tuubaa mel noonu ba ci ñi nga xam ne way juri sëñ Tuubaa lañu noonu la meloon ci ñoom Maam Mor Anta Sali barabam ba soxna Fat Ja moo ko jëkk a liggéey Poroxaan ban noonu na fab teen ba fi mu ne ni teen soxna Fat Ja ma nga Poroxaan ngir rek dabu sëñ Tuubaa ak ñor bu ko sëñ Tuubaa ñor doomi sëñ Tuubaa yi teel a laqu itam gis nga ne ñi ci bari seeni barab soxna Fat Ja ko defar muriti sëñ Tuubaa yi noonu leen fonke woon li ma ne lu ñuy tudd di tudd sëñ Tuubaa rek soxna Fat Ja da ko fonkoon murit yi def leen ay sëriñ defu leen do taalibe baayam de waaye ay sëriñ la leen def gis nga natt li boobu sëñ Modou Xayri Jaxate natt li nga xam dégg naa ko ci kàddoom mu ne sëñ Daamadu Rahmaan Lo mas na yónni sëñ Abdou Dieng Balla Faari nee na sëñ Abdou Dieng moo ko nettali jox ko am fóot ne ko joxal moo ko soxna Faati mu fóotal ma ko fekk maneen Faatima la koy wax mu jaawale ko yóot ko soxna Faat Ja mu fóot ko yëmul ci fóot ko waaye póotit mu tànq ca naan ngir day barkeelu ndax kii ñaqam yi ñaq koy liggéeyal sëñ Tuubaa la woon sëñ daam yëg ko yëkkati këll bu ko sëñ Tuubaa jox ko moom it ngir mel na da koy tuube mooy mu jëlaat kaala yónnewaat ko loolu lépp rek di wane ne lu ku ñuy tudd sëñ Tuubaa rek muy xasiida muy doom muy wayjuram muy murit yi ñëpp rek muy dabu sëñ Tuubaa ci ñoom ba ci jamaadaat yi sax yi nga xam ne duñ nit sax amuñ ruux sax luñ cay tudd sëñ Tuubaa muy dabu loola gis nga boo demee Mbàkke Kajoor ngi gis gañ ne fa la sëñ Tuubaa daan toog ngi gis Bàmba soxna Fat Ja moo ko jëkk a tabax naka noonu gis nga saxaar gi nga xam ne liggéeyal jumaa ji moo tax ñu indi ko Touba ñu gasaraay bi mu ñëw Touba saxaar gi mosaan ñëw nee day génn naan day barkeelu ci xool gi mu koy xool ndax saxaar gi sëñ Touba tax mu dugg ci dëkk bi gis nga ba muy ne Daaru Salaam ñu wax ne daana génn sax di def tànku neen ndax daa bëgg bi fi sëñ Touba di ne dégg ya ko daa jam sëti dégg yooyu jam ko defe naa positif mënut a weesu loolu moom itam noonu ko sëñ Touba yare nag nga xam ne ba sëñ bee ko yaral boppam li ma la waxee ca maas ko jëkk ga sëñ Tuubaa nag noonu la ko defoon muy ab yarkat nga xam day mel ne ni mu bëgg mu mel na ni léegi nag ku mu bëggati mu mel noona soxna Faati la lay booleel mu melal la noona bool na ko njabootam gi soxna May Kubra ko ci gën a ko ca ràññeeku la ak ñeneen sëñ Tuubaa fonkoon ko lool fu mu mas a nekk digle ñu wutal ko fa kër gis nga ne kërum jaareem gi am na mag mu ne moo ko ne sëñ bee wax ne ko nañ ko wutal foo xam ne ba jumaa ji julli mu mën da ca ànd nga xam ne yar ba mu leen yaroon ci jaamu yàlla ba tey ma nga ca Tuubaa gi moo ko yebal mu nekk njaareem moo ko yebal ci sëñ Modou Moustapha ne ko na la rëddal foo xam ne du ma sori na la wutal kër foo xam ne du ma sori moo tax këram mi ngi nii ci sësa kërug bayti gi kërug sëñ Tuubaa gu mag gi di bayti ji ci Daarul Quddus naka noonu mbokkam yooyu nag muy ay alaaqaatam relation yi mbokkam yooyu fonkoon ko lool murit sëñ Tuubaa yi kenn taxul di wax ñi mbokkal sëñ Tuubaa moom fa mu leen tegoon rek dañ koo teg foofa gis nga sëñ Moussa Ka ma ngi koy misaal ci xasida ga naan buñ ko gisee def ko ne seen maam Jaara xam ne bu doon góor ëpp leen ni dara noonu lañ ko fanke woon dañ koy defee ne soxna Jaara bari turundoo lool kër gu fi dugg daanaka rek fekk fa turundoo soxna Fat Ja ci loolu la nekk positif maanaam jaamu yàlla positif dimbali doomu aadama yi di joxe mën a joxew ñam seq ak ñëpp jàmm seq ak ñëpp ak rafetal ba dellu ci boromam mi ngi dellu ci boromam ci njaali benn xilaaf ak sëriñ Abdou Lahad radiyallahu anhu ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru baraxlu bis boobu lañ jëkkoon di màggal di ko ci ñaanal gannaaw bi sëñ Saaliwu moo radiyallahu anhu wax nañ ne moo jox ndigal sëñ Maamor Pakala ñu arandal si ko ñaari fan lu ko jiitu di ko def léegi ñaar fukki fan ak juróom ci baraxlu kon ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru baraxlu atum 1289 tombeek 1969 sëñ Fallou rek ba ca déwén sa ni ma la waxee njaal benn xilaaf ak sëñ Abdou Lahad ci la gén kon dafa gudd fan yàgg na fi bokk ci ñu jëkk ci ni ma la ko waxee léegi ci yarub Tuubaa bu jëkkee bokk ci ba ci moo sëñ Abdou Lahad daana ko wax naan soxna Faati dafa bokk ca ñu jëkk ñi bokk ci ñu mujj ñi lépp mu liggéeyal ko sëñ Tuubaa
ba mu génnee àdduna fii ci penku jumaa ji armeel yooyu yu mag yooyu fi lañ ko denc boo duggee rek sa ndeyjoor foofa la nekk mook lenn ci njabootu sëñ Tuubaa gu jigéen ki ñu ngi foofu. soxna May Kubra tënk na jikkoy soxna Faty ci way yu mu ko doon way ma nga naan soxna Faty bintul Xadimi ju mag te xam naa melaw Cheikh Bamba mooy melaw soxna Faty. defe naa loolu melaw Cheikh Bamba mooy melaw soxna Faty loolu defe naa doy naw tagg wane na sëñ Tuubaa mel na mel loolu doy naw tagg sëkk kon daal ci tënk ngir fàttaliwaat soxna Faty ngir bisam bi jublu si di ñaar fan ak juróom ci weeru baraxlu kon defe naa kàddu yi bokk na ci yi ñu doon waajale bis bi sëñ Sall ñu lay sant bu baax yow nag ci tuuru njabootu soxna Faty gépp defe naa yittewoo gi soxna Faty feeñ na ci defe naa sa njaboot boo fa demee tudde nga fa soxna Faty doom ma nga fa ak loolu lépp nag day wane sa bëgg lu baax it noonu nga ko defee soxna benn gaabu njabootu sëñ Tuubaa gépp daanaka loolu rek moo feeñaat fii kon noo ngi lay sant ci tuuru kër gépp di sant waa rajo Futurs Médias gépp ak mboolem ñi doon déglu di ñaan sunu boroom jariñ ñëpp ci waxtaan wi gën a dolli ngërëm soxna Faty Dia radiyallahu taala anha asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. waxtaan moom yaakaar naa ne tegaat ci genn kàddu moom taqal ko la wala gàkkal liggéey bi ñu ngi sant bu baax a baax di këram ci ni nga xam ne ni nga ko tàmbalee waxoon naa ci tàmbale bi ne daanaka dañ koy waxtaane ci aqiiqa ak sariya muy ak taalibe ak diine waaye loolu junj nga ko ci biir waxtaan wi wax nga ne am na koo xam ne danaan wax maam Allah loolu kon day mel ni mooy sariya doon nga waxe tamit ni nga xam ne ni la doon def ci digganteem ak ñi nga xam ne ñoo di njabootu Sëñ Tuubaa wàccuwaay wi nga xam ne joxoon na leen ko ba di barkeelu ci ñi nga xam ne waxumale moo leen mag sax waaye seeni waajur sax am na ci ñoom moo leen mag yu jigéen kon loolu day wane rek soxna si ak tolluwaayam ak kii wax ngay tamit sëriñ bi seere woon na ne murit saadixoon te yaa ngi ko doon méngale di wax ne sëñ Sam Mbaye wax na ne laajoon nañ ko laaj boobu maam Cheikh Mbaye mu ne murit saadix moom lu kawe la boo doon méngale murit saadix dëgg-dëgg danga naa mooy Seydina Aboubacar rek Seydina Aboubacar moom muy murit saadix ci ku xam murit saadix ak ay meloom ak yemu indi wax ngay tamit ci biir waxtaan wi seetlu naa ci wax nga ci ne nu mu tuddee ci sëriñ bi da ko waxoon ne ko mas na koo fekk muy nelaw mook doomi Maam Mor Jaara jooj waaw mu leen liggéey waaw mu leen yéen dama bëgg bu ëllëgee lu seen càmmañ yi man yaakaar mën naa la waaw booba nelaw yi moom da ko wonoon na soxna Fatima ay sab noole Fatima bintu Rasul ne ko xanaa bu ëllëgee bëggoo fu mu ne nga ne fa boobu ne la bari na bi it moom toolub daraf la toolub daraf bu mu leen doon liggéey la moom soxna Faty Kanni mooy taawub Maam Mor Jaara borom Saam moom dana ko liggéeyloo ndax Sëñ Tuubaa moom ko loo bëgg ci moom da ngay ñaq cay tax a am ndax lu mu jële ci boromam la moom ci boppam ñaq ko ci jotale wax na ko neen nabbahtukum maana ala kaddin badali qabla an ara ridan mu abada maa ngi leen di yee ci ne coono bu metti laa daj soo am ngërëm li ma am kon ku bëgg ngërëm moom da ngay sonn moo tax mu ne leen mu jox leen tool boobu ne leen liggéey leen ko ndax damaa bëgg bu ëllëgee lu fa seen càmmeña man ngeen man ko fa waaw kay loolu mooy kii bi sëñ Sam Mbaye xam nga loolu it waroon nañ ci àgg sëñ Ahmadou Sakhir Mbaye yoroon na ko ak sëñ Daaru Asan loolu it waaw moom sëñ Daaru Xasan Njaay jox nañ ko am naag moom ab diir ba sëñ Daaru dellu ci boromam gannaaw bi jox ko maam Cheikh Mbaye bu Louga ci loolu sax soxna Daba Mbaye yaaram mii ma lay wax ndayam maam Cheikh Mbaye ko jur ci loolu lañ ko joxe woon ko taqoon na soxna Faty la fan yi rek la woyu ji boromam yàggut dara waaw mi bokk jox nañ waaye ñoom ñëpp nag yàlla demat amu fa takk ndeer sëñ bi nag moo taxoon teeloon na ko wax na ko yow busa ay sa doom muy busa mi mu bokkal genn ndey muy soxna busa jambake nga xam ne ay doomam tey ñooy kuutaayu soxna Faty Dia macha allah kon ñoom it ñu ngi leen di woo ci màggal gi ñoom seen taxawaay rafet na ci lool surtout waa kër Daaru Asan Njaay ñoom it ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax sëñ Daam at tamit ndeysaan dama nettali ne ma soxna Faty bi muy sëñ Abdou Lahat bi mu ganee àdduna te sëñ bi wax ci waxam ju rëy jooju nee na soxna Faty da koo fekke nee na bi sëñ Abdou Lahat toogee xilaafa dafa laaj yónnee ci sëñ ki na leen laaj leen lu mu gën a bëgg ngeen yaakaar
ñu ne ko tàngal minti ji te dina koy maj soxna si jënd tàngal ju bari yónni ko ne ndax la ca sëñ Tuubaa waxoon kon daal wax de yàlla ñu ngi siyaarawaale baax sëñ daam at nett leen ma ci bari tamit ndeysaan moom it amoon na tawfeex ci soxna si bu baax a baax moom it wax de yàlla boo demee këram da ngay fekk mboolem njabootu sëñ Tuubaa ñu góor ñi jigéen ñi ñëpp la tudde ay doom de yàlla ñu ngi koy siyaar baax ci kii bi te day topp jataay bi waxoon naa la ko yaakaar naa ne ñu ngi koy ñaanal yàlla defal ko fan gudd kon mbokk yi daal lii mooy jataay bi soxna Faty moom kenn mënu cee wax lu bare wax de yàlla ndax kiimaan la daal yoon wi moom da cee doonoon sant yoo noonu nga waxoon ci maam Thierno léegi waaye soxna si moom sant yoo la ci yal na nu ko yàlla fayal te yàlla tabbal ko àjjana firdawsi ñi mu fi bàyyi suñu borom teg ci ñoom loxo wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu